bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa xam nga États-Unis d'Amérique état yu booloo la ne ci continent Amérique nekk ci continent Amérique kon du Amérique yëpp féete ci nord bi nooru continent Amérique mu nekk 50 états yu booloo 50 états yu booloo 13 yi nag ñoo njëkk a booloo 13 yi ñoo njëkk a booloo boo xoolee seen drapeau bi drapeau Amérique bi da ngay gis blanc mooy rouge blanc yooyu rëdd yooyu boo ko calculé day nekk 13 états la mooy 13 états yi nga xam ne ñoo njëkk a fondé États-Unis étoiles yi nag mooy 50 yi 50 états yi waaw étoiles yi 50 états yi waaye 13 yi nag mooy yi nga xam ñoo njëkk a booloo ba formé wu nekk États-Unis ba yeneen états yi dikk fekk si leen ba nekkee 50 états léegi nag ni ñuy falee président de la république nag mooy da nga fay juddoo waaw ñoom xeetu woo mën a doon moom na nga fa juddoo la ca topp mooy na nga am 35 ans la ca topp mooy na nga fa def 14 ans yu sax yoo xam ne da nga faa nekk 14 ans yu mat sax waxuñ nga juddoo fa nekk bitim réew ba heure bu la neex nga dikk da ngay laaj réew mi déedéet da nga fay def 14 ans nga xam ne da ngay xam dëkk bi kon la ca topp mooy ñoom par 4 ans la ñuy def ñeenti at ñaari mandat it ngay def ñaari mandat moom ngay def ñaari parti it moo fa am bu la neexee nag mën ngaa posé candidat nag nekk candidat libre candidat boo xam ne doo bokk ci benn parti ci ñaari parti yooyu muy parti républicain ak parti démocrate républicain yi nag wuute nañu ak démocrate yi républicain yi ñoom américanisme la ñuy doxee ak américanisme maanaam da ngay nekk américain ñuy wax américain gëm réew mi fonk ko te it cosaana réew mi da nga koy téye doxe ci ak njàmbaar doxe ci ak ngóore waaw te it immigration it clandestin it neexu leen wàllu ngóor jigéen ak yooyu neexu leen waaw wàllu ngóor jigéen neexu leen waaw bokkuñu ak démocrate yi ñoom xam nga parti yi dañoo am gauche ak droite parti gauche nag mooy démocrate yi ñoom li ci bëgg mooy changement la ñuy bëgg ñoom changement liberté yooyu la ñuy soxla ñoom it soxla nañ immigration dañ koy soxla moo tax boo xoolee démocrate yi ngay gis ne immigration clandestin bi dana am Nicaragua boobu da ngay gis ne ni mu yombee woon nga xam ne boo ñëwee dañ lay accueillir bokkuñu ak républicain yi moo tax républicain yi daa nekk bu ñu yoree nguur gi moom immigration bi du neex ñoom loolu dañ koy xeex mu ne démocrate mi dañ ko bëgg ñoom wàllu liberté nit ki mooy xool la mu bëgg doon mu doon ko waaw bu ko neexee mu nekk góor jigéen bu ko neexee mu nekk lesbienne li mu bëgg doon na ko doon am na liberté démocrate ñoom loolu la ñuy doxee kon ñaari ñoo fa nekk ñooy def élection yi nag na muy demee ba tey mooy États-Unis lu doy waar la maanaam Washington mooy capital ba ak congrès bi fa la ne mooy sénateurs yi ak député yi ñooñu dañ leen di tànn ni ñuy tànnee président lañ koy tànnee benn ñaareel ba it mooy état yi ci boppam état yi nga xam ne ni réew lay doon état yi 50 état la état yu ci boppam ñoom it dañuy def élection seen biir tànn président waaye gouverneur lay doon waaye dañ koy tànn
waaw élection lay doon ba tey ñaari parti yi ñoom ñoo koy def républicain yi ak démocrate yi ñu defee élection ku gagné daal di nekk gouverneur ci état ba nga gagné waaye dañuy falaat foofu it ay congrès maanaam dañuy falaat foofu congrès boo xam ne nii sénateur lay doon ak député yu lay doonaat maanaam ku ci nekk da ngay amaat sa assemblée bopp day wàccaat yi nag ba ci maire yi it noonu lay demee waaw maanaam maire yi noonu lay demee maanaam maire yi noonu lay demee fal maire ak yëpp dañ koy fal noonu lay demee assemblée kii bi it tribunal bu mag bi maanaam tribunal bu mag bi moom it dañ koy fal dañ koy fal dañ koy fal moom it tribunal bu mag bi dañ koy fal léegi nag président de la république buñ koy fal ñaari parti yooyu ñoom it dañuy def préliminaire maanaam élection yoo xam ne préliminaire lay doon nga xam ne léegi dañuy def élection seen biir day am ñaari candidat yu nag ñoom ñooy xëccu ci état yi yëpp bu ko defee ñu wote bu ñu wotee ñu xool ku ëppale ñu ne diw kat léegi mooy candidat démocrate yi wala mooy candidat républicain yi bu dee candidat républicain yi ci ëpp nag bu dee président moom président bi dafa nekk ci réew bu war a def deuxième mandat kooku moom dañ koy bàyyi mu continuer comme Joe Biden mi bu fekkoon ne day continuer dañ koy bàyyi mu continuer waaw waaye moom daa préféré bàyyi ndax ak magam ak it xam na ne bu demee du am léegi nag nun lay demee ba nga xam ne léegi def nañ élection préliminaire buñ ko defee ba noppi nag ku gañe léegi nag yaay jiite parti ba benn mu nekk républicain wala démocrate léegi nag bu la neexee nag yow ki nga xam ne nii moo doon jongante ak yow te jël deuxième kooku da nga koy jox mu nekk mu topp ci yow nga def ko vice président bu la neexee nag nga def ko vice président loolu nag dal na Hillary Clinton ak Barack Obama bi mu gañee ci parti démocrate bi dafa fab Hillary Clinton maanaam bi fi jógee moo ko remplacé wante moom moo nekkoon ministre affaires étrangères daa fi jógee moo ko remplacé waaye defu ko vice président donte moom jàllut léegi nag élection yi nag ni muy demee ñoom seen campagne day mën a yàgg ndax dañuy dem état yi dafa bëri moo tax 50 état dafa bëri léegi dafa am état yoo xam ne nii nag état yooyu da ngay xam ne ñii ay républicain lañ da ngay xam ne ñii ay démocrate lañ biir état yi moom da ngay xam ne état bii moom républicain yi ñoo koy gañe da ngay xam ne état bee moom démocrate yi ñoo ko moom noonu lay demee léegi nag nit ñuy tànnee congrès bi maanaam député yi ak ñuy tànne député yi ak sénateurs yi noonu la ñuy tànnee ñu wax collège électoral ñu wax grand électeur ñoom it élection lay doon dañ leen di tànn élection lay doon ñooñu nag seen benn carte day wecc carte yu bëree bëri seen benn carte rek day wecc carte yu bëree bëri ci population bi nga xam ne buñ ko dugalee rek day nekk lu bëree bëri li sëñ bi naan rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin qiimatan ka uffi bëri na benn waaye bu wecc junni góor waaw waaye bëri na junni góor duñu wecc dara maanaam comme noonu rek day am grand électeurs yi léegi dañaa waayoo am na nangam am na fukk ci misaal laay joxe am na fukk grand électeur waaw Pennsylvanie am na juróom-ñaari grand électeur New York am na ñaar fukki grand électeur waaw Floride moom it am na nangam ci grand électeur
am na juróom wala juróom-benn noonu lañ koy toppee maanaam mi ngi aju ci dëkk bu ne na population ba toll dëkk bu ne comme ni ngay nattee député ak sénateur yi ni ngi leen di nattee ci dëkk bu ne nam toll ci population ndax dëkk yi population dañuy ëppante waaw dëkk bu ne nam toll ci population rek noonee la grand électeur am di toll les grands électeurs yooyu nag mooy waral léegi population bi ci boppam yow mën ngaa ëppale ci population bi waaye ñoom bu ñuy wàññi duñu wàññi population bi grand électeur la ñuy wàññi maanaam tey duñ global comme tey jii nga ne bi ñu xoolee xam nga Sénégal seen élection dañ naan Thiès am nga fa nangam Dakar am nga fa nangam Kaolack am nga fa nangam biñ ko dajalee am nga nangam ak nangam ak nangam déedéet loolu Sénégal daa copié ci France waaw Sénégal moom France la copié léegi nangam loolee ngay boole ñu ne parti bi kat bu ñu xoolee ñeenti millions ñoo wate waaye moom 2 millions ak nangam wateel nañ ko kon deuxième tour day am wala premier tour la gagné loolu mooy élection Sénégal bokkut ak nag bu États-Unis grand électeurs yooyu seen ak wate ñoom dañ naan la grand électeurs yi kat 538 la 538 nag yow boo amee 270 yow jàll nga waaw yow yaa gagné ñoom amuñ deuxième tour raw gàdd la léegi 270 léegi nag bu ñu wàññi élection yi bu ñu wàññi carte yi grand électeurs yi la ñuy wàññi grand électeurs yi ñoom la ñuy wàññi population bi dañuy wate ñoom ñëppay wate waaw grand électeurs yi nag ñoom ñooy dugg ci biir nag xool nag fu intérêt Amérique jëm waaw fu intérêt Amérique jëm ñoom ñooy xool nag ndax xam nga population léeg-léeg maanaam dana bëgg nit ki rek wateel ko waaye bu dee Amérique nag ñoom dañuy xool sa programme ak intérêt Amérique fan la gën a jëm loolu la ñuy xool ndax Amérique it nañ xam ne réew mu am démocratie la ndax xam nga Donald Trump mii nag biñ ko gañee tam amoon lu ko naqari ba demoon ca Capitole nag mooy béréb bi nga xam ne fa la congrès bi nekk maanaam parlement bi ak sénateur yi fañ nekk foofu la ñu wooyee Capitole dañ ko attaqué woon nag mooy jamono yi Joe Biden gañee loolu nag wàllu yoon la ndax dafa am ñu ci faatu wàllu yoon la woo xam ne nii dañ ko topp Trump waaye 4 at a ngi nii ñu jël avocat di ci yëg ko wàcc loolee nag tax na bi nga xamee ne républicain yi fal nañ Trump dañ ko fal rek maanaam wàllu tribunal ñu teg ko ci suuf daal di xam ne intérêt réew mi nag moo gën maanaam mbir dana àgg foo xam ne ni lu métti da ngay xool intérêt réew mi da ngay gis ne kii kat réew mi bëgg nañ ko nga ne kon léegi naa ko bàyyi bu ma ko yàqal naa ko bàyyi ba élection yi jàll bu fekkee gagné na baax na bu gagné wut ñi topp dossier bi noonu la tribunal Amérique def Joe Biden Trump noonu lañ def Trump dañ koo bàyyi ba élection yi far yàlla dogal mu gagné léegi nag élection yi nag ni muy demee mooy bu ñuy wote bu ñu xëyee wote ba tëj ko suñ ko tëjee dañuy wàññi carte yi maanaam xob yi léegi nag buñ ko wàññee ba mu yegg léegi dañ naan dañuy boole maanaam grand électeurs yi ak kii bi ak population bi yëpp la ñuy boole suñ ko wàññee ba mu yegg ndax grand électeurs yi day ñoo population ñooy bokk wote ñoom ñëppay bokk wote suñ ko wàññee ba mu yegg nag ñu ne léegi dutuñ wax ne population ba nangam la déedéet dañ naan ci misaal ñu ne Texas kat am nañ fukki grand électeur ak juróom kon léegi Trump gagné na Texas am na kon fukki grand électeur ak juróom maanaam biñ boolee wàññi lépp population beeg lépp biñ ko wàññee xool nañ ne kat grand électeurs yi moom Trump moo fa ëppale léegi dañ naan Texas kon léegi
Trump am na fa fukki grand électeur ak juróom kon moo gagné léegi. ñu dem ci Floride xool Floride kat bi ñu ko xoolee ñoom juróom lañ waaye bi ñu xoolee kat Kamala Harris moom moo ko gagné grand électeurs yi nekk foofa loolu lañ koy calculer ba mu yegg léegi ku ci nekk rek point yi nga am ñuy wàññi ba mu yegg ñu xoolee nag ki nga xam ne moo am 270 ci grand électeur kooku mooy jàll léegi nag mën ngaa gagné ci population te doo gagné ci grand électeur su boobaa da ngay perte ndax Hillary Clinton ci boppam moo gagné woon Donald Trump ci grand électeur nga xam ne ñetti millions yi moo gagné woon Trump ci population bi waaye Trump da koo gagné ci grand électeur yi ndax Hillary Clinton ëpp la ne Trump lu man ñetti millions yi xob waaye téewut Trump moo jàll ci grand électeurs yi moo am solo ñoom ñooy fal waaw moom la moo tax ñu koy woowee collège électoral ñoom ñooy fal waaw grand électeur ñooy fal ñoom ku ñu watee rek yaay jàll population bi bu ñu la watee lu tit grand électeur bu ñu la wateelee yow yaay jàll boo amee 270 yow yaay jàll waaw ndax 270 boo ko amee keneen kii ñëw du mën a am lu toll noona waaw sa naatangoo bi nga doon xëccoot adversaire bi nga doon xëccool moom du mën a am lu toll noona moo tax boo amee 270 ci collège électoral bi yow yaay jàll ñu nag ni ma ko waxee mooy léegi nag dafa am ci biir Amérique ñoo xam ne ni maanaam état yoo xam ne nii dañ naan New York kat ñoom démocrate lañ waaw Floride république la nga xam ne da nga naan dëkk sàngam moom da ngay xam ne diw mi moo koy gañe maanaam parti bi moo koy gañe dëkk sàngam bi parti bi moo koy gañe dëkk sàngam bi waaye dafa am nag lu man juróom-ñaari état ci biir Amérique ñooñee nag mën nga ne fa la mbir ma nekk ñoom duñ ànd ak kenn ñoom waaw ñoom faruñ fenn dañu xool fu intérêt Amérique nekk ñoom faruñ fenn juróom-ñaari état la yoo xam ne nii ñoom maanaam boo tegee balance bi ñoom nag ñooy daanaka mën nga ne ñooy fal moom ndax dëkk bee da ngay xam ne moom maa ko moom ndax léeg-léeg gis ci Sénégal gi élection jot nga xam ne dëkk bee moom ñu ne Casamance kat moom Sonko ko moom waaw Ziguinchor Sonko moom daanaka moom foofu mën nga ne mooy baasam waaw ñun nga koy limee ñu ne Fuuta kat Macky Sall kat Fuuta moom mooy baasam ci misaal rek laay joxe waaw wala ñu ne Diomaye kat moom région sàngam kat foofu mooy baasam noonu la mel nag ci république yi ak démocrate yi da ngay xam ne dëkk sàngam moom yow yaa ko moom doo ko xëccoo kenn léegi-léegi nag dëkk boobu it mën na laa jéppi bañ laa wateel waaw loolu day am dëkk bi léeg-léeg duñ la wateel waaw mën naa nekk loolu nga xam ne loolu sanction lay doon comme niñ def Kamala Harris mi sanction la dañ ko sanctionné ci du moom sax waaye li dal Amadou Ba moo dal Kamala Harris mooy dañ koo mere ci Amadou Ba dañ koo mere ci Macky Sall maanaam mere mi population bi mere Macky Sall mer moomu moo wàcc ci Amadou Ba la mu war a am du ko am la mu waroon a am ci élection yi amu ko Kamala Harris looloo ko daal Joe Biden dañ koo mere ci immigration clandestin bi amoon loolu lañ ko gën a mere ak ñaari guerre yi nga xam ne nii sombi na ko te États-Unis ñàkk ci alal ju dul jeex yu bëree bëri loola mere nañ ko ci ak démocrate liñ ko gën a meree mooy yéex gim yéex a ne moom du posé candidat yéex gim yéex a wax ne du posé candidat nga xam ne tardeel na Kamala Harris lu bëree bëri loola mere nañ ko ci mere mooma ñi ko mere nag loola moom moo wàcc ci Kamala Harris ndax li ko waral mooy moom daa bokk ci administration bi ndax moom moo nekkoon vice présidente la woon moo toppoon ci Joe Biden looloo tax nag
ñu xalaat ne maanaam programme bi Joe Biden teg rek moom bu dikkee ci loolee ci lay wéy te ñoom état américain yi bëgg nañ changement loolu moo ko waral. Trump nag moom lu jafe-jafe la am mooy benn président bu nekk ci yoon topp la benn ñaareel ba it mooy nga def benn mandat waa réew ma ne la doy na fal keneen nga dikkaat posé waat candidat waa réew ma fal la loolu mooy wane ne gisaguñ ko la tane li tax ñu mën a jàpp ci yow mooy gisaguñ ko la tane waaw ndax fekkoon ne démocrate def nañ nañu war a def ñoom la ñuy falaat waaye ki fi jógee ñu falaat ko loolu li muy am moom yombut mooy gisaguñ ko la tane la ci topp mooy américain yi it noppeeguñ ci fal jigéen waaw jigéen jiite leen loolu moom àggaguñ ca waaw donte nag réewi Europe bi moom dana fay am waaye Amérique moom àggagut ci jigéen jiite leen 47 présidents yëpp di commencé ci George Washington li commencé ci moom ba ci kii Trump mi amul présidente bu jigéen amu ci kon moo lay xamal ne États-Unis moo pareegut am présidente bu jigéen pareegu ci ndax ñaari présidente yi jigéen yëpp Trump moo leen daaneel ñi posé woon maanaam candidat yi nga xam ne nii dañoo posé woon candidat ay nekk ay démocrate ndax boo xoolee républicain yi ba léegi amaguñ candidat bu jigéen déedéet ñoom gëmuñ yooyu àgguñ ca ñoom ak américanisme la ñuy doxal waaye démocrate yi nag ñoom amaguñ nañ ñaari candidat yi jigéen Hillary Clinton ak Kamala Harris waaye nag ba tey benn jàllu ci te ñoom ñëpp it Trump moo leen daane ñoom ñëpp Trump mooy ki leen daane moo tax jàlluñ Trump nag li gën a jafe la amaat ba tey mooy maanaam li gën a jafe la amaat mooy candidat boo xam ne nii population bi fal na la grand électeurs yi fal na la grand électeurs yi fal nañ la loolu mooy li gën a jafe moom donc moo ko amagul nag waaw candidat boo xamee ni grand électeur dañ laa fal population fal la ndax li ci ëpp grand électeurs yi ñoo lay fal donte grand électeurs yi seen ak fal mooy jàll population bi moom boo ci ëppale woon it grand électeurs yi faluñ la doo jàll waaw ndax grand électeurs yi boo xoolee seen nombre yi seen benn électeur rek benn électeur day wecc lu bëree boo leen dajalee day ëpp population bi maanaam li population bi am buñ wote woon da koy ëpp waaye lépp la ñuy boole calculer waaw dañ koy boole calculer ku ëppalee grand électeur nag foofu moom béréb boobu yaa koy gagné donte population bi ñoo fa ëppale it grand électeurs yi moom mën nga ne ñooy fal moo tax ñu leen tuddee collège électoral ñoom ñooy fal ñoom it dañ leen fal ñoom it maanaam population bi ñoo leen di fal moo tax luñ defit ci cadre population bi lañ koy defee waaw population bi ñoo leen di fal ñoom it ñooy fal président waaw grand électeur ñooy fal président waaye président it kii population bi ñooy fal grand électeur teewul nag ñoom it dañuy wote waaye collège électoral bi ñooy fal rek waaw collège électoral bi ñooy fal mooy grand électeurs yi ñooy fal président ñoom ñooy xool intérêt réew mi fan la nekk ni ma ko waxee juróom-ñaari état yooyu ñooñu nag léeg-léeg dañuy basculer maanaam buñ peesee boo tegee balance bi mu tolloo juróom-ñaari état yi léeg-léeg ñu basculer dem ci démocrate yi léeg ñu basculer dem ci république bi ñoom moom tooguñ benn place ñoom bokkut ak yeneen gox yi nga xam ne ni ñoom da nga naan fii démocrate la fee république la déedéet juróom-ñaari état yooyu moom léeg-léeg ñu basculer ci démocrate yi léeg-léeg ñu basculer ci république yi waaw noonu lay demee la ca topp mooy Trump moom xam naa ne diggante moom ak Iran daal foofu mooy mbir moom diggante moom ak Iran foofu daal laa xam ne moom seen diggante na mu war a taxe dëgg dana des ndax Iran am na lu mu jàppal Trump ndax moo ko rayal Qasim Soleimani moo ko rayal loolu it nag
seen diggante moom xam naa ne du neex na mu war a neexee waaye nag Trump it nañ bàyyi xel ne premier mandat mi amul guerre waaw premier mandat amul guerre amu ca loolu nañ koy bàyyiwaale xel waaw amul guerre premier mandat bi bu passé daal rey gi rey Qassim Souleymane li ci des lépp amul guerre xanaa daal wàllu immigration daal la doon gën a xeex moom wàllu immigration yi la doon gën a xeex di aay yenn réew yi pour ñu may leen visa ci Amérique ak yooyu moom la doon def waaye guerre amut ci administration bu njëkkam ba maanaam mandat bu njëkk ba amu ci bii nag xam naa ne diggante moom ak Poutine moom ratax na waaw Trump ak Poutine moom seen diggante nekkut lu ñagas xaw naa ratax te xam naa ne ni Joe Biden jàppe woon Ukraine doon ko jàppale di ko jox ay armes yaakaaruma ne Trump dana def noona waaw jàpp naa ne guerre bi moom bu faloo it xëy na négociation dana am moom négociation ndax guerre bi wax dëgg yàlla daanaka amul adduna bi benn njëriñ ndax fi nekk nii boo xoolee économie adduna bi daanaka daane na ko yàqal na ko lu bëree bëri te ñi ci dugg it daanaka mënuñ ko ndax boo xoolee européens yi ñoom dafa am ab sedd bu leen di sonal te jamono ji jamonoy sedd la te ñoom dañuy utiliser gaz lu bëree bëri te gaz bi Russie lañ ko daa jëlee léegi ñoom teg nañ ay sanction Russie ndax yow ki ngay teg sanction te yow amoo dara ba noppi di teg ay sanction da ngay mujj obligé dem ci Norvège wala nga dem ci Algérie di jënd gaz waaw wala nga dem feneen di fa jënd gaz te daawuñ sonnant ndax ay tiwo yu mag lañ def yoo xam ne ñu ngi ko jëlee Russie andi ko ba ci seen dëkk yi waaw di utiliser gaz bi loolu lañ doon def waaw sanction yooyu ñu teg it maanaam ñoom ñoo ci gën a sonn ndax Russie am na gaz am na lépp loolu tax na ñoom it nag daanaka amul njariñ kon guerre Ukraine bi daanaka amul njariñ mooy dindi woon ko moo gën daal maanaam fexe mu jeex ñu waxtaan mu jeex ndax am na loo xam ne Russie du ko nangu mukk waaw autant def base militaire ca Ukraine nga xam ne sab noon bu dikk ba sa buntu kër mu def fa base militaire loolu moom Russie du ko nangu waaw loolu ko tax kon guerre bi moom li ci ëpp solo mooy jàpp mën a Trump ni ko Joe Biden jàppe woon guerre Ukraine moom jàpp mën a dana continuer guerre Palestine bi it jàpp naa ne il faut dañ koy arrêté waaw Trump du ci mën a topp Benjamin Netanyahu ni mu ko bëggee ndax Benjamin Netanyahu it wax dëgg yàlla am guerre bi ni mu ci def dafa ëpp Joe Biden it daanaka moom amut ak bañ amut lenn moom dafa topp Benjamin Netanyahu rek ci bëgg-bëggam te démocrate yi lañ leen xamee woon daanaka wàllu guerre républicain yi lañu ko gënoon a xamee waaye gis nga ko moom daanaka dafa topp Benjamin Netanyahu ci rythme bi mu nekkee te jàpp naa ne Trump moom bañkat la waaw donte nag Trump moom xaritu Benjamin Netanyahu la gaayanam la waaye am na joo xam ne du ko ci topp ndax Trump it lu waaye mën a wax it dafa direct waaye lim gëm lay wax waaw lim gëm lay wax lim wax moom loolu la gëm waaye di wax ci kaw wax ci suuf moom Trump moom def noonu danay wax lim man waaw même campagne bi it noonu lay def waaw waaye guerre Palestine bi moom ak Liban jàpp naa ne bu toogee xëy na dana arrêté waaw danañ waxtaan seet nuñ koy arrêté toog waxtaan waaw ñaari guerre yi moom jàpp naa ne bu toogee xëy na waxtaan dana ci am waaye xëy na ci weeru bu dee ba war a jël lenge yi su boobaa Joe Biden woo na ko démb félicité ko même kii félicité na ko Kamala Harris félicité na ko léegi bii mooy dernier mandat am Amérique moom ñaari mandat ngay def boo defee sa ñaari mandat daal di bàyyi après keneen ñëw daal di continuer mu nekk 47e président fi ne moom Trump 47e lépp soldat mooy fi ne moom jàmm daal la nit ñi soxla jàmm daal fi ne moom la nit ñi soxla ndax guerre moom amul benn njariñ day yàq économie rek day yàq économie te réew yu mag yi waruñ di xeex waaw surtout réew mel ni Russie moom daanaka xeex ak moom it daanaka
da ngay joxe sa arme yu kii te teewut li nga bëgg doo ko am ci moom ndax fi mu toll la ci wàllu kii wàllu puissance kon daal jàmm rek moo am solo yàlla ñu ko yàlla may wasalaamaaleykum wa rahmatullah